gars yi maa leen di bëgg di leen ziar gars yi jox leen seen wàccuwaay maa ngi tuub bu baax a baax gars yi waa opposition dañoo commencé saraxe seen bopp saraxe seen bopp maanaam am na ci ñoo xam ne wax nanoo wax a wax ba sonn maanaam kenn faalewu leen kenn lijjantiwu leen maanaam ñun duñ leen sax promouvoir maanaam dañ leen a boycotté maanaam di def ci ñoom vidéo sax nit ñi di leen déglu sax maanaam ñun iñaane nañ ko quoi mais da ci am kenn koo xam ne baax na nga def ak coono am nga jàmm maanaam baax fi mu ne nii dafa nekk ci exposé boppam maanaam justice maanaam pour nga dégg ñun la baax arrêté nañ ko wala c'est-à-dire wala jàpp nañ ko tëj nañ ko man ak yenn gars yi bokkuñu ci ay xalaat gars yi déglu leen baax bu baax a baax déglu leen baax bu baax a baax ma ñëwaat ci. mbirum góor jigéen Sonko bako mbirum góor jigéen bako ngir yàlla parce que da nga tëddee ay góor bañ am interne leen hôpital nga sëy ak ay jigéen ba ñu jiiñ la sodomie Oxfam jox la 100 millions nga recevoir nu mu tudd sax Majid Nassar meilleur le refuge du Havre nekk góor jigéen nga ñëw couple góor jigéen affirmé seen àndoo ak yow nga dem Suisse ay góor jigéen recevoir la yow lan nga mën a wax ci góor jigéen nga ñëw daay dem seen loi nga ne sous réserve ba Karim Xrum génn di wax après nga doon a ñëwaat di wax di jéem a nëbbut def discours pour non mënoo li ñuy wax maanaam del wax rek li nga wax kat dana wax ba làmm ginnaaw la du saa mbos dox kat tamit dina dox ba dëgg yi neefare jooreel gars yi non xol bu jeex baaxul barke yow mul xuloo jël basar baax yaa mën a duul baax yaa mën a fen non xol bu jeex nag baaxul gars yi maanaam ndeysaan xam nga maanaam système de gouvernance yi dafa bokkul jamono à l'époque jamono bi Baye Aly Sène nekk ci gouvernement bi loo ko wax moom Macky Sall moo génn di tontu maanaam Macky moom loo ko masaan wax moom mooy toog bu tontuwul tey bis buy def vidéo na ko ci laaxaale bis buy def conférence de presse na ko ci laaxaale maanaam opposition bi problème bi ñu am xam ngeen lan la maanaam dañuy wax te kenn yàlla xam na ni damaa gis ay benn patriote di ci def vidéo moo tax ma ni naa ci wasulaax rek yàlla xam na ko naruma ci woon def vidéo parce que ñun ñii dañ leen a boycotté duñ leen sax di promouvoir di leen may visibilité duñ bëgg sax nit ñi di leen xam parce que du maanaam fen non xolal maanaam wax nañoo wax ba sonn Ousmane Sonko tontuwul xanaa ñun mbese bu sew bi te newoon naa la bàyyi Sonko képp ku ko doxat ñu day la képp ku yàq ay waxam di nga ko defar ci wa zaahiran ak wa baatiman ku corriger yàqam baax yaa mën a duul tey yaa mën a fen suba ak ginnaaw suba billaay yaa mën a fen te mën a am inspiration li mu wax lépp ak a neexoon tey procureur woo ko ni ko li nga wax dëgg yàlla damaa bëgg preuve yi ak a neexoon tey procureur ni ko carte téléphone ni ko li nga wax damaa soxla preuve yi billaay wallahi wal kitaab ak a neexoon tey procureur woo ko ni ko baax kaay ba mu ñëw mu ne ko waa li nga wax démb de Ousmane Sonko damaa soxloon preuve yi barke Seydina Mohamed kon ci ngaam lay fanaan mais le problème se pose mooy patriotes yi bari ñu ngi naan kii lan la yoon di xaar ci moom dañ ko war a convoquer yooyu mais man ak yéen bokkuñu ay xalaat man je préfère maanaam ñu bàyyi leen seeni xol di bon di dagg di jeex te duñ ci man dara ñuy wax kenn du leen tontu man loolu laa gisuma sax maanaam ay convocation fii di ko jàpp fii wala di ko wala ñu koy woo naan ko wala ñu koy porte plainte naan ko li nga wax indil preuve yi yàlla xam na ni man de bu ma sañoon dañ leen di bàyyi noonu comme ça ñu continuer di wax parce que li gën a bon ci doomu aadama te gën a mën a jeexal xolum nit mooy ngay fen yow sa bopp miy wax xam nga ni da ngay fen fi nga toog def vidéo maanaam sa doom bi gën a ndaw sa kër bu la déggee xam ni papa da ngay fen maanaam li gën a yées fi nga toog yow di def vidéo bi sa doom bi gën a ndaw ci kër gi bu la déggee xam ni papa non papa da ngay fen tu mens maanaam yaa ngi sos di créer kon kooku noonu bu bëggee exposer boppam justice ndax lan saboter gouvernement bi fi nekk Sénégal dama bëgg ngeen yeewu am na ci ñoo xamante ni dañoo bëgg a saraxe seen bopp parce que gis ngeen Macky Sall ni mu daan gouverner salaamaaleykum maaleykum salaam nga dégg ñun la procureur woor na diw procureur convoqué na diw tëj na diw nangam sàngam loolu daanaka moo saboter gouvernement Macky Sall
te ñun man bu ma sañoon loolu duñ ci fekk da nga yor say sos ak say fen ak say duul ñu bàyyi la ngay fen di duul parce que wax ju bon ak ay sos dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la dëkk man kon bu ma sañoon man je préfère ngeen bàyyi leen sur le net ñun ak ñoom ñuy gat sa parce que moom ci boppam xam na li muy wax ay fen la maanaam moom ci boppam xam na ni li muy wax ay fen la ay duul la moom xam na ko mais nag day fen ba pare bëgg a gëmloo doomu aadama yi ab fenam li waaj a doon naan da Sénégal ngay gis kuy fen ba pare bëgg a gëmloo nit ñi ay fenam di fen ba pare bëgg a gëmloo nit ñi say fen beneen bi ci topp opposition boo xam ni ñun soxlawul lii wax ju ñaaw ñëpp a ko man wax ju bon it ñëpp a ko man mais ñun soxlawul lii ñun xam nga lan soxla xam-xam projet ngeen teg lu baax ci taabal ji nit ñi consommer ko xam ni yow mii de tu es logique li ngay wax dëgg la mais lan sos créer ay paroles créer ay wax ndax lan bëgg koo exposer doomu aadama yi bëgg a gëmloo doomu aadama yi say fen te yow moom miy wax xam yàlla xam na ni ak a neexoon tey procureur ni ko bàyyi baax kaay te yaa ngi dégg xam nga lañ ma ci gën a garaaw dañuy fen ba pare di pour dëggal seeni fen da ngay dégg ñu naan la convoqué ma na ma procureur woo ma jox ko ay dëgg ay baati dëgg na ma procureur woo ma jox ko preuve loolu rek ngay dégg na ma procureur woo ma jox ko preuve réew mi daa am yoon li may wax ku ko weddi convoqué ma te lépp ci ay fen la mais pour yéen sénégalais yéen ñu seetaan ngeen gëm ni moom li muy wax dëgg la danaan li may wax ku ko weddi convoqué ma li may wax ku ko weddi dóoruma convocation ma dem ci procureur jox koy preuve bu ko defee yow mi koy seetaan da nga naan noo kii li muy wax dëgg la de kii li muy wax am na fu mu ko teg de kii taxaw di wax de bay fëgg dënn naan li may wax ko gëm bu ku ko weddi na ma convoqué ma yóbbul procureur ay preuve da nga naan li muy wax dëgg la te alors que c'est de la manipulation ak ay fen li ngi nga lii du opposition man bala moo gën a neex gis nga ngeen indi xam-xam non nit ñi ñoo luppe yéen a tardé ou bien da nga yaakaar ne li ngay wax ni boo toogee sur le net wax ko nit ñi dañ lay gëm da ngay fen yow sa bopp xam nga da ngay fen maanaam sa kër sa bopp yow fa nga toog def vidéo ba yow ñàkkul sa soxna romb na la ñu ne baax yaa ngi fen de non sénégalais lii mooy opposition lii non yéen laalagu leen nguur nag yéen jotagu leen ci pouvoir bi ma gis non jotagu leen ci parce que pouvoir bi ñoom bi ñuy opposé wu xam-xam lañ doon opposé woo ak technique ak ay tic-tac mais yéen fi mu ne yow pouvoir ba amagul 2 mois yow yaa ngi wax bay xëxët te ñun commencé guñ nous sommes en cours de faire l'échauffement pour préparer le match des opposants ñun commencé guñ fair play lañ woote di ngeen ñu doxat waaye dinañ leen day ci wa jairan ak wa baati man te yow sa bopp xam nga da ngay dul da ngay fen bu la procureur woowoon tey ni la baax preuve barke yow man xuloo jël basar day métti rek waaye ci ngaam lay fanaan waaye boobaa man du ma d'accord ñu leen di tëj parce que dañoo bëgg a saboter gouvernement bi wala ñi ngi doog a ñëw ñett fan lañ commencé tëj wala waa ji li mu wax dëgg la te gis nga convoqué na ko ñu ngi koy tëj xoolal bu leen may benn prox ndoll bu ñuy créer ay manifestation wala ay affaire yu ñàkk fayda yooyu ndax lan kii ban importance la am ci réew mi baax lan la kii day tus day gat kii day dara du dara kii day dara kii du nit dof la convoqué pour lan mbete koy convoqué homme de valeur mbete koy convoqué ku mas a servir réewam kii lu mu koy boo ko convoqué loo koy wax waaye xoolal bu leen saboté nag xoolal justice bi sa waay justice bi fi ne ku mu convoqué jàppal ni boo demee ci ngaam ngay fanaan gis nga ñu nekkutuñ ci yooyu gars yi ñii ku leen promouvoir lañ bëgg pour lan saboté gouvernement bi jekk-jekk ñu ni wooy arrêté nañ diw ñu commencé nag waaw créer ay manifestation ay barke rasulillahi bu doon may procureur day mël ni yëguma li xew ndax boo ko wooye du la jox preuve day fen rek ki toog di wax day fen boo ko woowoon fii ba suba du la jox preuve day wax ndax lan bëgg a wax ay vidéo mi bari seetaan naa ko mais yow kiy wax da lay wóor ni kii maanaam waxewul xam-xam waxewul xel mu sell waxewul xalaat sensibiliser wul kenn fa muy waxe mooy xol bu jeex ak maanaam ñu toog ci pouvoir bi yéenewuñ leen pouvoir bi di nga dee de ay poobal bay baax Bassirou Diomaye Faye pale looloo leen metti maanaam mi ngi wax mais da ngay sentir ni kiy wax noo xol bi nokku naa jeex xol bi jeex na
maanaam yéen Sénégal du ngeen comprendre kii xol bu jeex lay waxe kii xol bee jeex bay baax lee non xol bu jeex baaxul nag xolal yi xeetu fen maanaam ak a rafet ay fen nag gis nga ni mu ko monté maanaam dañoo aay fen maanaam fen lañu aay gis nga buñ ko argumenté ba defar ko ba répété ko ba teg ko buñ ko génnee da ngay yaakaar ni xolal li muy wax da lay leer na yow li ngay wax c'est de la manipulation ak lan bëgg a exposer sa bopp justice déedéet kenn du la convoqué waxal la neex liberté d'expression la ñu woote ku ñu doxat ñu day la point amul sax virgule barki yow man xuloo jël basar yaa mën a fen tey yaa mën a fen suba yaa mën a fen ginnaaw suba te xam ni ñuy argumenté ay fen xam ni ñuy tegee ay fen lii mooy opposition yow sa xol jeex na di te tàmbalee guñ nous sommes en cours de faire l'échauffement pour la préparation de notre match yéen seen biir yéen mujj guerre opposant fa ngeen di mujj lii mooy opposition yéen jotagu leen ci nguur gi nag dese ngeen lu bari non dese ngeen lu bari parce que nii ngeen di opposé woo nii non man gisaguma seen dem palais na ngeen di de ku gàtt fan doo ko fekk bu fekkee nag Baye Diomaye Faye li mu nekk palais nii moo tax ngay wax di fuural ay gémmiñ ak xol biy jeex naan am na ay preuve aka neexoon procureur ko waxuma la mu convoqué la woo la téléphone rek ni la yow preuve yi nga yor anamu nga day am ci birit barke yow mal xuloo jël basar kon baax day am ci birit bu ko procureur ni woon allô oui monsieur Baax comment tu vas oui c'est moi procureur diw ce que tu as dit aujourd'hui tout de suite là dans l'émission on a besoin des preuves barke rasulillahi fi mu toog day billahi wallahi taalaay mais xam na ni Bassirou Diomaye Faye def na déclaration maye na joxe na liberté d'expression nee na leen képp ku am la metti ci réew mi wax ko mais lii sax bokkul sax liberté d'expression parce que lii nii maanaam diffamation la waxal nit ki lu mu deful diffamation la mais Sonko de bu doon maay moom barke yow mal xuloo jël basar bàyyi Sonko bul tontu bul convoqué bul tonku parce que tribunal de l'ordre kii lañ fi bëgg a créer amul embouteillage wax leen lu leen neex les portes sont ouvertes ban tontu pour lan waaye baax convoqué nañ ko yow ban importance nga am ci réew ban lay convoqué ndax lan ñu ni waa baax convoqué nañ ko waa gouvernement bees bi di doog a ñëw commencé jàpp di tëj duñ ci fekk waxal la neex bàyyi baax waaw wax ju bon dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la dëkk yéen a xam luy góor jigéen yéen a xam am jotalante kay nag wax dëgg yàlla moom yéen wax dëgg yàlla noonu la nag yéen a ñu ci mën a wax lu ñu leer parce que ñun xamuñu ko waaw am jotalante ak affaire góor jigéen moom lu ngeen ñu ci waxul yéen waa APR moom ñun xamuñu ci lu bari wax dëgg yàlla mais c'est bien noonu la bravo les nouveaux opposants bala ngeen dem palais di ngeen day am ci birit